أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ba tey ñu del ci darsu tafsir bi suratu Ali Imran laaya téeméer ak juróom-ñett fukk ak benn commencé laqad sami'a Allahu qawla alladhina qaalu mu mel ne sunu Boroom subhaanahu wa ta'ala ginnaaw bi nga xamee ne jeexal na tudd jum doon tudd xareb Uhud ak la fa xew ci ay xew-xew ci biir saar wi tudd itam naafiq yi seen pexe ak seen wuur yi nga xam ne dañ ko doon def tudd itam pexe yi yëkkati woon di ko jëmee ci lislaam ak seen worga ak nin doon fexe bëgg a yàq doguk jullit ñi ci jug jëm ci jihaad bi suñu boroom jógee ci loolu dafa dem nag tudd yaxood yi ak seeni wor ak seen usloob yu ñaaw yi nga xam ne dañ koy tëral te dara taxut lu dul xeex ak ad da'watu al islamiya te ñoom yaxood yi ni ñu koy def dañuy fexe bay lëntal ak di sikk sàkkaloo seeni nit ba duñ dugg ci lislaam ak di tëral ay pexe yu ñaaw boo gisee nag alquran di tudd loolu lépp dafay bëgg a wattandikuloo jullit ñi dansé bi nga xamante ne moo nekk ci yaxood yi comme ni mu leen wattandikuloo dansé yi nga xamante ne moo nekk ci naafiq yi moo tax seen taxawaay yu ñaaw yépp alquran day faral di ko tudd ngir jullit ñi di gën di moytu mu mel ne itam dañu wax ne Seydina Abubakar dafa mas a dem ci benn ci jàngukaay yi yaxood yi di jànge fekk fa aw nit ci ay yaxood yoo xam dañoo dajaloo ci benn góor gu ni wax Finhaas ibnu Hasura te Finhaas moomu benn boroom xam-xam la benn fóore la ci seen fóore yi Abubakar daa ne ko yow Finhaas tee nga ragal yàlla te nga tuub dugg ci lislaam giij naa ci yàlla day yow day xam nga ni Muhammad ab yonent la bu bàyyi ko ci yàlla te xam nga ni yow gis nga ci seen téere muy tawreet muy injiil melokaan yu leen xamal ni yonent yàlla Muhammad mii moom la yàlla tànn moom la yàlla yónni kon tee nga ragal yàlla te bañ a réeral nit ñi tee ngeen jël seen alal def ko ci yoonu yàlla Finhaas moom lam tontu Abubakar dane ko ñun dey amuñu aajo ci seen yàlla ji ndax ñun am nan lu ñu doy am nan alal ñun aghniya ulan luñ bëgg ci alal am nan ko suñu wërsëg bari na te seen yàlla ji dafa ñàkk yorul dara day ñëw di ñu leb fekk ne xam na ni moom yàlla wax dëgg yàlla nag sori na ak faqru maanaam ghaniyun la an kulli shay'in xam na loolu bu baax a baax waaye daf ko wax rek ngir réeral ñim toogal ak lëntal leen ci seeni xel ba ñoom du nangoo dugg ci diine ji nga xam ne Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam wax léegi nag Abubakar dafa mer ba dóor ko ci kanam moom mu dikk kalaami ko yonent bi alayhi salaatu wa salaam yonent bi la wax Seydina Abubakar ne ko li nga def nag mu ne ko xanaa déggoo li mu wax daal di nettali li ŋàññi gi nga xamante ne moom la Finhaas ŋàññi suñu borom subhaanahu wa ta'ala xamal ko ne ko loolu moo yëkkati sama xol mënuma muñ ma dóor ko Finhaas daal di taxaw weddi ba tëdd ci naajo daal di musta wax loolu suñu borom daal di wàcc aaya boo xamante ni Seydina Abubakar lay dëggalal daane laqad sami'a dégg na Allahu yàlla qawla alladhina wax yi ña nga xam ne qaaloo wax nan kenn wax de waaye dana qawla alladhina ndax bu kenn waxee moom mi wax dafa am ñeneen ñoo xamante ni kontaan nañ ca wax ja xam ne kii ci làmmiñam la génne waaye ñoo bokk pas-pas bi ñoo bokk wax gi loolu ne qawla alladhina wax yi ña nga xam ne qaaloo wax nan inna allaha wóor na man yàlla de faqirun aji aaja woola aji ñàkk la wa nahnu ñun aghniyaa'u way woomal lan yàlla dégg na wax yi ñay wax naan yàlla de faqir la waaye bu dee am lu la doy ak wërsëg ba mën a dimbalee ñun ñii doomu aadama ñoo ko def waaye yàlla moom faqir la ña wax loolu yàlla dégg na leen ñoom yahud yooyee sa naktubu xalsabu danan bind maa qaalu lan wax seen wax ju ñaaw ju bon jooju ñu wax day su boroom digal na malaaka yi leen di wattu tey bind seeni jëf ñu bind ko waaye yemut ci bind seen wax ja ak seen jëf yu bon ya nga xamante ni seen maam yi ñoo ko daan jëf dëgg la fekkewun jëf ja waaye ñoom d'accord nañ ca la seen maam yi defoon kontaan nañ ca ñoom itam danañ leen bindal bàkkaar boobee seen maam yi defoon ñoom tamit ñu bindal leen ca moo tax mu ne waqat lahum ak seenu rey al anbiya bi xayri xaq ci lu dëgg rey ga seen maam yi daan rey ay yonente rey goo xam teguñu ko ci benn dëgg
loolu tamit yàlla dina ko bind ndax ñoom ñi fekkuun ba loola di am waaye nag sa dëgg-dëgg nag loola neex na leen d'accord nañ ca waaw wax gi wax ne bi xëyri xaq nag nekkul ne ab yonente manees na ko rey ci lu du dëgg waaye xam nga kiy def loo xamante ni baaxul ba noppi nag réere ni maanaam ba noppi nag nongu ni lii may def baaxul kooku moo tane ki nga xam ne dafay def lu bon ba noppi lànk ni lii may def bonul ñoom nag xam na ni def baaxul ba noppi ñu lànk ni li def bonul waaw wa naqulu danu wax dooqoo mos leen adabal xariqi mbugalum lakk ga waaw ñoom daal danañ leen dugal ëllëg yowmal xiyaam sawara waaw dalika loolee bi maa ci sababu la nga xam ne xaddamat jiital na ay diikum seeni loxo te dara yóbbewu leen ko lu dul seen jëf yu ñaaw yi nu jëf li tax mu tudd loxo nag mooy da di jëf la ci ëpp loxo da cee am doole lool waaye jëmm ji yëpp moo ànd jëf-jëf ju ñaaw yooyu saalik loolee bi maa ci sababu la nga xam ne xaddamat jiital na ay diikum seeni loxo wa anna allah ak naka yàlla laysa bi zallaamin déet muy boroomuk tooñ doone laysa bi zallaamin déet muy ab tooñaa ko déet muy boroomuk tooñ lil abidi ñeel jaam bu ne sa jëf képp ci la yàlla di àtte te teg ko ci ak mandu gu wér ndax suñu boroom ko mandu la waaye amul jenn jaam boo xam ne dana jëf lu ñaaw sa boroom yokk ay bàkkaaram ba mu ëpp ay jëfam déedéet amul kenn kuy jëf lu baax itam sa boroom wàññi ca lu tane tarfat ayni waaw loolu amut waaw dama ne wa anna allah ak naka yàlla laysa bi zalaamin déet muy boroomuk tooñ lil abidi ñeel jaam yi kon manduk suñu boroom tax na moom yàlla du tooñde kon lani dajel ëllëg ci ëmbugal nekkul ci ak tooñde sababu seen jëf ju bon man seen natija seen résultat jëf ju bon moom lan dajel waaye dajewun loo xam ne dafay jóge ci yàlla te fekk ne ak tooñ alladina ña nga xam ne xaalu wax nan inna allaha naka yàlla xaida wóolarante na ilenaa jëm ci ñun ibnu Abbas dafa wax ni am mbooloo ci yahud dañoo ñëwoon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñoom nag bokk na si ñoom ki ni wax Kaabu ibnul Ashraf ak Malik ibnu Sayf ak Finhaas moom si jëmam ñoom ñu wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yow de da nga ne ab yonente nga da nga ne suñu borom wàcc na ci yow ab téere te ñun de dañoo wóolarante woon yàlla ci tawreet ni duñ gëm benn ab yonente lu mooy ne dafa indi qurbaan boo xam ne sawara bi da koy lekk qurbaan ak jaamu yàlla maanaam génne aw ñam tudde ko jaamu yàlla teg ko ci barab yàlla yebal sawara mu ñëw lakk ko waaw ñu ne ko dañoo wóolar duñ gëm benn yonente lu mooy ne dafa def qurbaan boobu ba sawara yu ñëw lekk fekk ne loolu ñu wax ni moom lañ wóoranteeg seen borom sax loolu amut waaye bëgg a dënge rek moo tax ñu wax loolu yàlla wax ni alladina ñi nga xam ne qaalu wax nan inna allaha naka yàlla aida wóolarante na ilanaa jëm ci ñun allah noomina duñu gëm li rasuli ñeel benn ab yonente xataa yaati yanaa mbéte ba dañoo indil bi qurbaanin ci qurbaan boo xam ne takuluhu dana ko lekk annaaru sawara ñi nga xam ne ñoo wax ne dañoo wóolaranteeg yàlla ca tawreet ni kenn du ñëw di woote woon ab yonente nga ñu gëm la lu may ne kooku dafa def qurbaan ba sawara wàcc lekk ko ñu wax loolu qul waxal yow yonente yàlla Muhammad nee leen xad jaakum dikka na leen rusulun ay yonente min xabli sama njëkk weddi gim la weddi yow yonente yàlla Muhammad bu mu la jàqloo de nee leen ay yonente day ñëwoon na njëkk man bil bayinaat ànd ak ay preuve te yonente yooyu ban dikkee indi nañ ay lay yu leer naññ ak ay adila yu leer naññ yi wane ni ñoom yonente yàlla lan wabil la si kon yonente yu indi nañ loolu waaye ban indee loolu lu ci am wabil la si ak ci li nga xam ne xultum wax ngeen lii ngeen wax itam ay yonente indi nañ ko waaw li ngeen wax maanaam seen indi ay lay maanaam li mu bëgg waral mooy yonente yàgg naa ñëw indi ay lay yu leer naññ yoo xamante ni ay mujisaat la yuy tegtal ni moom yàllaa ko yónni waaw ay yonente itam mas naa dikk indi lu mel ne lii ngeen woote mooy qurbaan bii waaw waaye nag yonente yooyu ban dikkee ndax gëm ngeen ñoom yoo di gëmuñu de loolu tax yàlla waxu leen sax ni gëmu leen waaye dana falima lu tax qataltumuhum ray ngeen yonente yooyee in kuntum negam nekk ngeen saadixin di way dëggal bu fekkee daal da ngeen a dëggal ni ab yonente bu fekkee wane na qurbaan ak mujisa da ngeen ko gëm yonente yi ñëwoon def qurbaan ak mujisa yéen gëmu leen ñooña waaye da ngeen far doole ca ray leen ñoom te tax loolu kon bu fekkee li ngeen wax dëgg la kay wax dëgg yàlla nag bu fekkee da ngeen wax ne yonente bu ñëw bu defee qurbaan ci seen kanam sawara ñëw lekk qurbaan wa da ngeen ko gëm ndax leen nga wóolaranteeg seen borom
ab yonente ñëw def qurbaan yemu ca waaye mu def ay mu'jizaat yu tegtal ne moom yonente yàlla la yemu leen ci weddi ko waaye ngeen far ko rey li tax loolu loolu de moo jar laaj waaw kon kay ñoom li ñuy wax du dëgg mu ne fa in kazzaboo ko ndegam weddi nan la yow yonente yàlla Muhammad gaa yi buñ la weddee bu mu la jural benn tiis bu mu la jural benn njàqare faxadu kisi ba weddeef na rusulun ay yonente min xabliki sa njëkk jaaw yoo xam ne dikke nan bil bayyinaati ci ay pro wa suburi ak i téere wal kitaabi ak téere ba al muniir bi aji leeral am na ay yonente yu njëkkoon yu ñëwoon avant yow bi ñu dikkee indi nan ay mujizaat yuy tegtali seen dëggug yonente wu maanaam indi nan ay tegtal yu leer naññ yoo xam ne waxuma la ki xam waaye ki xamadi sax danaa ci xamee ne kii yonente bi Yàlla la ñoom ñi ay borom xam-xam di ay yahuud ba ñu dikkee yonente ba mu indeel dañ ko weddi kon yow buñ la weddee yonente Yàlla Muhammad buñ weddi kullu nafsin bépp bakkan sa'iqatul mawti aji mos deega la bakkan bu mos dund dana mos dee noonu la ko mag ñi indi la ko firi mu siiw mi waaw kon daal lépp loo gis ci kaw suuf ak lu mu naat naat ak lu mu rëy rëy tey nooy rek xamal ne bis dina ñëw mu teqali koog dundam waaw bis dina ñëw mu teqali koog dundam kon àdduna dara jëru fi dara wa innama tuwaffawna naka def na leen matale ujurakum seenu pay tayit ku faatu ku ne la nga jëfoon ci àdduna danan la mi ngi nii yawmal qiyaamati ci bisu taxal fa man suxsiha koo xam ne soraleef na ko ani naari walif sawara wa udxila tatabaleef aljanata ajana kooku dee faxa defaasa mooy ka taxe waaw koo xamante ne dikk nga ëllëg indi say jëf ñu xool jëf ja daan na la yow day yàlla wut ci yow ñu day yóbbu ca kërug texee di daan leew ma jëmale ca kërug xewal ga xama ne kooku nag sa dëgg-dëgg mooy ko mucc de wamal xayaatu dunya di dund àdduna illa mataaxul xoloor ndare muy bànneexu naxu àddina li fi bànneex la boo xam doo ko toppee jëmut fenn kon dara jëru fi dara la tublawunna giñ naa ne def na leen nattu fii amwaalikum seen alal yéen jullit ñi dees na leen nattu ci seen alal ngeen xëy ñàkk wala ngeen amoon alal mu lakk ba ngeen amoon alal liggéey ba yàqu lépp mën na leen dal waaye nag wa anfusikum ak seen bakkan loolu mel ne feebar loolu mel ne jagadig yaram loolu mel ne handicapé wala tasma'un nag gi ñaane da ngeen dégg mina lasina ci ñi nga xam ne ootoo jo xeex na la alkitaaba téere min xablikum seen njëkk wa mina lasina ak si ñi nga xam ne ashrakoo nekk nan ay mushrikoon maanaam bokkaale nan adan loru wax joo xam ne kafiran aji bari la na ngeen xam ne itam faaw ngeen dégg waaw yahuud yi danañ wax ci yéen lu ñaaw nasaraan yi danañ wax ci yéen lu ñaaw mushrikoon yi nga xamante ni sax ay jaamukatu xërëm lan danañ wax ci yéen lu ñaaw loolu moom faaw ngeen dégg ko waaye nag wa in tasbiroo ndegam du ngeen faale wa tattaxoo te ngeen nekk ca la leen war fa inna zalika naka loolu min asmil umuri bokk na ci lun dogay mbir ya leen soxla ci yéen daal mooy bu yahuudi ak nasaraani ak mushrikoon di wax lu ñaaw di ko jëmee ci yéen julli ñi ngeen bañ leen a faale te nekk ci la leen war loolu rek leen soxla yéen waaye nga fa in tasbiroo ndegam da ngeen muñ wa tattaxoo te ngeen ragal yàlla fa inna zalika naka loolu min asmil umuri bokk na ci lun dogay mbir ya wayis fàttalikul yow yonte Yàlla Muhammad jamono ja nga xam ne axasa jàpp na allahu yàlla misaaqal lazina kóllëre ñi nga xam ne ootoof joxe na alkitaaba téere la tubayyinunnahu gi naa ne da ngeen ko leeral li naasi ñeel nit ñi wala taktumuunahu te du ngeen ko nëbb fanabadhuhu ñu sànni ko waraa zuhurim ci ginnaaw seen ginnaaw wastaraw ñu weccee bihi ca téere boobu samanan ak njëkk xalilan gu néew fa bi isa bon na maa yastaroon lan wecce yàlla dafa wólarante woon ak yahuudi ak nasaraani jox leen ay téere wax leen ni téere yi na ngeen ko leeral seeni nit bam leer ci ñoom nañ ñi ngir ñu mën koo jariñoo waaye bu leen ci nëbb dara leeral leen ko de te xam nga ne ñoom buñ ko leeralee mbirum yonte yàlla Muhammad daani feeñ waaye yemuñ ci ñàkk ko leeral waaye dañoo jël téere sànni ko seen ginnaaw ndax lan fa ñu xeet àdduna mu ñàkk solo min leen a jox ca leen yaakaar ne bis bu leeralee li seen téere indi nit ñi dañ leen fay dem topp yonte yàlla Muhammad te dutuñ jot seen fañax yi loolu lan foog fekk ne amaana sax buñ ko leeraloon ci lay gën a baaxee ñoom laa tax si ban na bum njort wala bul njort allasina ñi nga xam yafraun danañ bëgg bi maa ci li nga xam ne ataw dikke nan wa yuhibboona te ñuy sopp
an yuhmadoo ba defi leen sant bi maa ci li nga xam ne lam yaf'alu deful falaa tahsibannahum bu leen njort de bi mafaasati ñu nekk ci ak mucc ñu nekk ci bar bu mucc min adaabi ci mbugal wala hum ñeen leen adaabu mbugal alimun nga aji metti dafa am ci yahuud yi ak ñoo xamante ni wala ci naafiq yi ñoo xam ne wala yahuud yi rek ñoo xam ne si bu demee sa julli ña dañ leen wan ne ñun dey ci yéen lan bokk di wax la julli ñee di wax di def la julli ñee def bu nee ba wéet nag commencé di ree ak di maare yaakaar ne li ñu def noonu yàlla ne bul njort mukk ni ñooñu nga xamante ne bu dikkee si julli ñi dañuy wane wu ñoom ay julli lan di wax la julli ñi di wax di ko jëf te buñ wéetee di maare ka ségari wu di bég ngir sant gi leen di sant ci loo xam du seeni jëf ndax bu dikkee dañ leen di sant ci imaan gi ni wane sant gu ne sant ci loo xam defuñu ko bul njort mukk ne ñoom day lañu nekk barab la boo xam ne dañ leen muccal ci sawara waaw loolu ñu nekk daal bul jàpp mukk ni mën na leen a muccal ci sawara déedéet mun leen cee muccal de wala taxsibanna bul njort allazina ñi nga xam ne yafraxoon danañ bég bi maa ci li nga xam ne ataw dikkee nan wa yuhibboona te ñuy sopp an yuhmadoo ba defi leen sant bi maa ci loo xam ne lam yafaloo defuñu waaw bi maa ci moom lam yafaloo defuñu waaw fala taxsibannahum bu leen njort bi mu faasat ñu nekk ci barab bu mucc min adaabi ci mbugal moom wala hum ñeen adaabu mbugal alimun gi aji metti waaw wala yow yonent Yàlla Muhammad bul njortu ñi nga xam dañuy bég ci nëbb gi nëbb say mbir nit ñi muy yaxoot yi nga xamante ni dañuy nëbb say mbir seen téere ba tudd na saw melo ñoom ñu xam ne yow la ñoom fu waree yaxoot yi ñu nëbb ko seenu nit ba noppi nag di maaree ko ségaréwu su ko defee nag bëgg nit ñi sant leen ngir wane ne ñoom ci ak dëgg lan jàpp bëgg nit ñi sant leen ci dëgg googe ñu jàpp ne ci lan jàpp te fekk na ñoo ngi ci ak réer bu njort ñooñee de barab ban nekk barab la bu leen jural mucc de déedéet ni wuñ ca de ñoom mbugal mu metti moo leen di xaar mbugal mu metti moo leen di xaar waaw dégg nga waaw ndax dafa am ci ndax boobu ba tey bu dee maxnaa mujj boobu ma wax Ibnu Abbas moo wax ni nazalat fi ahlil kitab sa'alahum annabi sallallahu alayhi wa sallam fa katamahu ahlu kitab yonte bi daf leen laaj mel ni mbir ñu nëbb ko waaw ñu nëbb ko waaw xibaar ko leneen lu bokkut ak leen yonte bi laaj ba noppi nag ñuy bég lool di maare ci laaj gi mu leen ko laaj ba noppi ñu nëbb ko yàlla ne ko bun bég ci loolu walillahi yàlla moom mulku samawati nguuru asmaan wala ardi ak suuf wallahu yàlla day xadirun aji attan na ala kulli shay'in ci lépp lëf yàlla moom nguuru asmaan ak suuf te lépp yàlla ko moom allahumma salli ala sayyidina wa ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam